hommage à Papa Youssou Ndour Mame Marie Sène nañ ko foowee rek déglu leen ma lii. ki la doon toppatoo soo mënee defal ko ba lépp baax yow laa doon gis ba ma sonni yaa ma noon def ba ma riiri maam dëgg-dëgg gërëm naa lay fàttewuma la nëbbatuma la maam man la seen doom jeey fàttewuma la nëbbatuma la maam ka la doon toppatoo soo mënee defal ko ba lépp baaxee awoo yow laa doon gis ba ma sonne yaa ma noon def ba ma réeri maam dëgg-dëgg gërëm naa lay fàttewuma la nëbbatuma la maam man la seen doom jeey man daal fàttewuma la nëbbatuma la man la seen doom jeey ndisa Mame Marie Sène yaa ma toppatoo ane lele woy jaral nga man jaay sumay doole ni doon danaa la seet si ñu waxtaan ma si bata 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 patiti woy si bata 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 pati woy kala doon toppatoo soo mënee defal ko yow laa doon gis kala doon toppatoo soo mënee defal ko yow laa doon gis Mame Marie Sène maaw Youssou maa jigéen maa bëggoon maamam Mame Marie Sène maa wooy dina xumbaay soo demee biir suuf neel Mame Marie Sène Seydou kala doon toppatoo soo mënee defal ko ni yow laa doon gis. Yeah.